أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw ci téereb al imam ibnu asim bii di murtaxal wusul tey nag mu war a jàngale loolu nga xam ne mooy al mubaax ak li nga xamante ni moo ci aju ci ay atte ak i détail nee na wa utliqa joyeleef na al mubaaxu la ñu daganal idlaaqay ni ñaari joyal al awalu bu njëkk bi at taxiiru mooy tànnloo fil amrayn ci ñaari mbir wa utliqa joyeleef na nag athaani bu ñaareel bi ala rafil xaraji ci yëkkati bàkkaar wama la nga xamante ni nag ubeyxa daganaleef na ko ruxsatan ngir ak yolomal in daraja taxañu na fii ci moom nee na mubaax dafa am ñaari pirin dafa am ñaari piri am ñaari maanaa mu njëkk mi mooy tànnloo ci ñaari mbir kon dañuy wax al ibaaxa jublu ci ne lii kat sharia dafa indi ay textes yu leer nañ yi wane ne maanaam lii yàlla daf ñoo tànnloo bu ñu neexee ñu def ko bu ñu neexee ñu bàyyi ko loolu al imaamu Shaatibi la ci topp al imaamu Shaatibi indi na ci lu yaatu yaatu ci téeréem boobu di al muwaafaqaat wax na ci yu baree baree bari maanaam ci misaal aaya boobu di wax ci mbërëk maanaam aaya bi nga xamante ni yàlla suñ boroom daf ci wax ne wa yasalunaka an ilmaxiidi qul huwa adan faactazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xata yatuhurna fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum allah inna allaha yuhibu tawabina wa yuhibu almutatahirin soxlawu ma aaya bu beneen aaya bi laa soxla nisaaukum xarthun lakum fatu xarthakum anna shi'tum fatu xarthakum anna shi'tum saa yu leen soobee kon loolu dañ laa tànnloo maanaam bu la neexee def bu la neexee bàyyi nga xam texte sariya bu leer naañ moo ñëw di la tànnloo bu la neexee def bu la neexee bàyyi kon nee na léeg-léeg ñu wax mu baax te mu baax maanaam mu baax daal ci sariya dafay ñëw ci ñaari anam yépp maanaam mu baax goo xamante ni li muy tekki mooy lii bu ñu neexee def bu ñu neexee bàyyi texte sariya dafa leer nañ rod ne bu ñu neexee ñu def bu ñu neexee ñu bàyyi jëf ji bu ñu neexee ñu def ko bu ñu neexee ñu bàyyi ko loolu benn xeet la ci xeet yi mu baax yi maanaam benn firi la ci firi mu baax yi maanaam mu baax dafa am ñaari prix benn prix bi mooy bu ñu neexee def bu ñu neexee bàyyi mu baax boo xam ne li ñu ci jublu mooy mu baax bi nga xam ne texte sariya moo ñëw nañu lii bu ñu neexee jëf ji bu ñu neexee ñu def ko bu ñu neexee ñu bàyyi ko nga xam ne def geeg bàyyi gi ñoo yemoo képp ci gisiinu sariya mu baax boobu sax moom la ñuy wax ñoom dana ko ñëw ci kanam sax waaye mën naa la ko leeral léegi moom la ñuy wax ne mu baax googu nga xamante ni min xaysul asl nga xamante ni mu baax googu ñuy wax nag mooy bu fekkee ne amoo ci benn intention amoo ci benn jubluwaay nga xam ne yow def gi ak bàyyi gi rek ñoo yem mais bis boo xamante ni mu baax googu dafa nekk ab moyen di la jàllale ci leneen rek dafay yor àtteb loola léegi loolu tax nga gis Sëñ Tuubaa muy wax ci Munawwirus Sudur na innal mubaaxaat wala boog dane innal mubaaxaati ida lam tufdi ilal jinaani fali naarin tufdi waaw yaakaar naa noonu la ko waxee woon aw kama xaal maanaa yi dagan bu la yóbbuwul ci sawara yóbbu la ci àjjana waaw ida lam tufdi ilal jinaan bu la yóbbuwul àjjana yóbbu la sawara waaw ndax mu baax gi moom bu fekkee ne da nga ko jàppee ab moyen bis bu nekkee ab moyen boo xam daf lay dimbali ci jaamu yàlla wala daf lay tere jaamu yàlla ci misaal tey lu mel ne yenn xeeti foyu ëpp yi xam nga fo am na yuñ daganal gis nga Sëñ Tuubaa wax la ko Jawharun Nafis waaye fogoogu boo ko ëppalee bis boo ko ëppalee bëgg cee sax sa ngiru dund dafay mujj xaraam ndax day dox sa digganteeg lan nga def jëf ju baax day dox sa digganteeg ay jaamu yàlla yeneen ak yeneen kon mu baax moom cosaanul mu baax moom mooy dañ laa tànnloo bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye nag bis boo ci amee ay intention wala bis boo xamante ni am na nekk na am moyen ci leneen rek dafay daal di yor atteb loola kon loolu it nga bàyyi wale ko xel moom sax dana la ko juñ ci kanam insha allahu taala waaye dama naa la ko leerale kon loolu mooy maanaamu njëkk mi kon daal maanaamu njëkk mi li ñu jublu ci mu baax mooy ci usuli yoon yi rawat na al imaamu Shaatibi ci téeram boobu al muwaafaqaat nee na mooy mu baax gi nga xam li ñu jublu mooy tànnloo ci diggante ñaari mbir goo xam ne sariya dafa rotal ab texte boo xam day waaye ne ñaari mbir yi bu ñu neexee def bu ñu neexee bàyyi xam nga ne wax waaye nag nga bàyyi xel tënk-tënk yi ma la ci bàyyiloo woon xel léegi nii dégg nga léegi kon mu dolli ci itam ne bu fekkee ne beneen ñaareelu maxnaa bi nag mooy wa utliqa saani ala rafil xaraj ñaareelu maxnaa bi ci mu baax mooy lépp loo xamante ni sariya dafa ñëw di wane ne lii def ki amut bàkkaar
ci misaal laa junaaha yi ngay gis ci alquran laa junaaha alaykum in tallaqtumu nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa laysa alaykum junaahu an tabtaqu fadlan min rabbikum wala junaaha alaykum fi ma haradtum bihi min xitbati nisaa ila axirihi mooy laa junaaha yi ngay gis ci alquran yooyu nga xam day wane ne yow kat lii def gi amut bàkkaar kon liñ jublu mu baax léeg-léeg ñu wax ko jublu ci ne lii def gi bàkkaar nekku ci waaye nag def gi bàkkaar nekku ci bokkut ak ne ñaar yi def geeg bàyyi gi ñoo yam de déedéet ñaar yooyu bokkuñ de ndax buñ ne def ci bàkkaar nekku ci loolu mën nga cee déggee ne kon bañoon def moo gën ci misaal laa junaaha alaykum fii ma wala junaaha alaykum fii ma xaradtum bihi min xitbati nisa ci misaal buñ nee la maanaam jigéen gi nga xam dafa toll ci di idda joo xamante ni du idday maanaam passé payle kooku maanaam kenn du ko maanaam labat gu leer nañ waaye nag mënees na koo gaaral googu maanaam gaaral gi damaa jum bëgg waxul mënees na koo gaaral waaye gaaral gi bàkkaar nekku ci kon kay loolu est-ce que doo ci déggee ne bañoon ko def sax moo gën maanaam bàkkaar nekku ci waaye bañoon ko def moo gën maanaam xam nga ne ma wax kon loolu day waaye ne yëkkati gi bàkkaar nekku ci waaw waaye nag tekkiwul ne itam def gi ak ñàkk def gi ñoo yemoo tekkiwul loolu xam nga ne wax bee nag moom bu njëkk bi mooy mu baax kon mu baax dafay ñëw di tekki maanaam mu baax goo xamante ni def geeg ñàkk def gi ñoo yem di tekki itam ne bii kat def gi bàkkaar nekku ci waaye nag boo ko defutoon itam de waaye yemoowut ak nag mooy nga bañoon ko def xam nga ne wax ñaar yooyu nga bàyyi ko xel baax a baax a baax maanaam yemalewuñ ñaari trafi daal ñaari cat yooyu noonu def gi ak bàyyi gi yemalewuñ leen ci ñaareelu maanaam yi wama la nga xamante ni ubbian daga ne def na ruxsa la ngir ak yolomal nag in daraja taxañ na fii ci nee na nag loo xamante ni maanaam ruxsa la kooku it jàppal ne kooku maanaam ci biir maanaam ab atteem maanaam atteeb jëfandikoo ruxsa maanaam sariya bu la defalee ak yolomal bu la ko sariya defalee yolomal googu noonu mu la defal ruxsa danañ ci ñëw ci kanam dana ko jàngale waaye mën naa la ko teel tënk rek mooy atteeb sariya bi li nekkoon cosaan jëlee ko ci atteeb cosaan ba indi ko ci beneen atte ngir ab situation daal ab tolluwaay xam nga ne wax tax sariya woyofalal la atte bi sensel la ko léegi nag loolu saa su la ko sariya defalee maanaam jëfandikoo atte boobu cosaan la nekkoon cosaan nga bàyyi xel nag cosaan li may wax la nekkoon cosaan mooy dafa dagan loolu imam Saati bi wax na ko ci al muwafaqa daal ne xukmu ruxsati al ibahatu mutlaqan min haysu hiya ruxsatun indi ci ay adilla yu bëri yoo xamante ni nag temps bi du may nag ñu di ko leeral borom téere bi dafay sukkandiku ci al muwafaqat lu bëri moo tax téere bi it boo ko bëggee dégg nag faaw nag ngay delluwaat ci al muwafaqat kon ruxsa moom cosaanam mooy dafa dagan kon maanaam waaye ibaaxa googu ñu jublu mooy raful xaraj foofu li ñu jublu mooy raful xaraj maanaam def gi bàkkaar nekku ci misaal lekk médd dafa xaraam moom nga dem nag ba àgg ci benn situation bi léegi sariya may la nga lekk médd waaye nag maanaam lekk ko noonu lekk médd googu nga xam sariya daf la kaa may ngir ab situation loolu noonu lekk gi nga koy lekk xamal ne dafa dagan rek maanaam dagan googu nag mooy lekk gi amoo ci bàkkaar xam nga lekk médd dafa xaraam moom léegi nag lekk gi amatoo ci bàkkaar loolu mooy àtte bi waaye nag nga bàyyi xel ne dana la ko wax ci bayit yu ci topp sax wa bi itibaari ma loolu dafa bañ nga am loo jaawal ndax mën nga ne kon kay lekk médd moom kon nit ki moom comme ko dafa dagan bu ma neexee bu médd mi nekkee nii man ma seexlu ko wala yu demee kon du ma ko lekk wala nangam mu ne la déedéet wa bi itibaari ma ci considère la nga xamante ni intafa dàq na loxoo ne ko yuraa def na gi anaas yi cosaanam nag min moqtadama ci sàkkuteef la nga xamante ni oxtu bi laa xalameef na ko loolu prix mi moo xaw la ci waaye maanaam leer na maanaam bu fekkee ne nag nga bàyyi xel ne maanaam liñ la wax ni mooy cosaan maanaam jëfandikoo ruxsa ci sariya yi cosaan moom mooy maanaam jëfandikoo def gi bu dee lu ñuy def gi amul bàkkaar xam nga ne bàkkaar nekkul waaye nag bàyyi xel lenn mooy bu fekkee ne nag dañoo tàmbali di xool li mooy li ma la waxoon ci wàllum intention rek buñ bàyyee wala wàllum jumtukaay wala moyen saa soo xam ne dafa nekk moyen boo xam daf lay dimbali ci loo xamante ne lu war la boobaa jàppale ruxsa boobu léegi dafay nekk lu war xam nga ne wax cosaanu ruxsa moom mooy nekkul lu war maanaam la ci nekkoon mooy def gi bàkkaar nekkul waaye nag bis buñ bàyyee xel ne dafa nekk ab moyen boo xam daf lay dimbali ci nga def loo xamante lu war la boobaa xam ne dafay war bis boo ñu bàyyee xel ne daf lay dimbali ci nga def loo xamante ni lu ñu sopp la maanaam maanaam boobaa jëfandikoo ko dafay nekk lu ñu sopp jugee ca daal di intixaal bàyyi ko ca la nga xamante ni moo nekkoon dagan nga ñëw ci loolu nga xamante ni mooy sopp gi ci misaal lekk médd gi ma la waxoon léegi xam nga lekk médd dafa xaraam ndax yàlla xaraamal na ko ci ay yu bëri xurrimat aleykumul maytatu ila axiril ayat waaye nga bàyyi xel ne am na feneen foo xamante ne yàlla nee na la boo loroo mën nga koo lekk faman udturra gayra baaqin wala aadin fala isma aley xam nga ne wax faman udturra fi maxmasatin gayra mutajanifin li ismin fa inna allah xafuru rahim ila axiril ayat nga xam ne kon yàlla nee na la boo loroo mën nga koo lekk waaye nag
buñ loolu mooy xam nga loolu dafa daggan ci yow rek nga kon léegi bàkkaar nekkatu fa maanaam lekk meddi léegi boo loroo bàkkaar nekkatu fa waaye nag buñ bàyyee xel ne léegi ñu ngi ñëw ci wàllum jëfandikoo moyen buñ bàyyee xel ne maanaam meddi mii kat lekk gi nga koy lekk day tax nga mën a sàmm sa bakkan maanaam sàmm sa bakkan la te sa bakkan bi boo likkut meddi da ngay dee boobaa dafay war ci yow kon foofu nga bàyyi xel ne kon nekk gi mu nekk moyen moo tax mu jugee ci àtteb maanaam ne lii lekk gi bàkkaar ni ko ci jëm ci nag war léegi ci yow ngir maanaam moyen bi mu doon ci yow nga xam daf lay dimbali ci nga sàmm sa bakkan ba doo faatu te sàmm sa bakkan ba doo faatu lu war la xam nga wax kon léegi itam loolu mooy moom waaw noonu lañ la ko mën a leerale ba mu leer ci misaal tey tukki ki tukki maanaam may nañ ko mu wàññi julli ngir lan ngir woyofalal ko ab coona waaye jëfandikoo gu mu koy jëfandikoo loolu dafa daggan rek jëfandikoo googu mu koy jëfandikoo ci cosaan maanaam yolamal googu waxoon na ne yolamal ci cosaan mooy maanaam wàññi googu muy wàññi julli bàkkaar nekku ci maanaam lu mu daan def ñenn mu di ko def ñaar ngir ne tey dafa wàññi boo xam ne distance mën na 83 kilomètres wala 84 kilomètres wala 90 comme détails yi ci borom xam-xam yi wax maanaam mu dem ba àgg ci war a mën a wàññi di wàññi ba wàññim googu bàkkaar nekku ci waaye nag buñ xoolee ne lii muy wàññi nii kat daf koy woyofalal coono tukki bi te yëkkati maanaam coono bu diggu doomu ci sariya loolu lu ñu sopp la bu boobaa dafay nekk lu ñu sopp ci moom loolu moo tax maanaam wàññi tukki nekk sunna xam nga wax nekk lu ñu sopp nga xamante ni maanaam def gi moo gën bañ koy def maanaam wàññi julli gi maanaam wàññi julli moo gën bañ wàññi julli xam nga wax kon loolu moom la bëgg a wax foofu xaw ma wax yi leer na am déet daa xaw a xóot nag moom waaye yaakaar naa ku ko teewloo xel war nga koo mën a dégg incha allahu taala ku ci bëgg lu gën a yaatu itam bu la neexee nga delluwaat ci al muwafaqat fi usuli sharia bu al imaamu shatibi bo al imaamu shatibi abu ishaq ash-shatibi ndax borom téere bi li muy wax fi yëpp ca al imaamu shatibi la ko inspiré woo ndax moom al imaamu shatibi ab sëriñam la daf koo jàngal moo tax da koo gëm lool daanaka yu ci bëri bëri lu mu jëlewut ci ibnu juzay rek ci taqribul wusul ca al muwafaqat fi usul sharia fonk al muwafaqat itam tax na moom way na al muwafaqat way yu bare way yu bare yoo xam ne ëpp na ñaari junni bayit bu ma jumul sax waaw maa nga xam ne muwafaqat ak ni mu rëyee mu fexe ba way ko muwafaqat nga xam ne man bi ma ci yor ñaari mujallad la waaye moom fexe ne ba way ko ba mu jeex tàkk kon loolu dañ ciy yëg nii nag maanaam fonk na sëriñam boobu lool walaysa bil jinsi déet muy nekk xeet nag li waajibi ñeel lu war nee na mu baax nag nekkul loo xamante ni maanaam xeet la ci biir waajib dafa dugg ci biir waajib nga xam ne waajib mooy ndeyam moom mooy doomi waajib déedéet demeewut noonu de loolu li ñu la ci bëgg a wax mooy tey mu baax xam nga mooy loo xamante ni bu la neexee def bu la neexee bàyyi xam nga def googu dafa am ñoo xam foofu la ñu amee leen def googu dañ ne comme que da ngay def waajib yi itam da ngay def kon leen wutale mooy bàyyi kese fee moom bu dee waajib dañ maanaam boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar bii nag boo bàyyee doo am bàkkaar foofu gars yi dañ daa am ci usul yu ni ñu fi juum daal foofu def am fi ak lënt waaye li wér ba wér mooy li ëpp ci usul yi wax mooy al mubaax laysa jinsan li waajib wala boog la al waajibu maanaa laysa jinsan lil mubaax noonu sax lañ ko mën a waxee mu gën a leer moo tax wax yi nii tamit xaw naa kii ndax daa safaane ñaari qaayida yi waaye lu ci mën di xew li mu bëgg wax rek mooy mu baax daal nekkul ab bànqaas ci biir waajib waaye waajib dafa nekk ne mu baax nekk ndax waajib mooy lan waajib mooy loo xam ne dañ ne la forcément da nga koy def boo ko defut da ngay am bàkkaar nga xam ne obligation la ci yow mu baax nag mooy loo xamante ni maanaam dañ laa jox autorisation bu la neexee def bu la neexee bàyyi dañ laa autorisé bu la neexee def bu la neexee bàyyi ñaar yooyu xam nga ne bokkut moo tax ca dëgg-dëgg nekkul ab bànqaas ci moom waaye mu baax dafa nekkee ne waajib nekkee ne loolu mooy li wér xam nga wala mimma dit mi bokk ci la nga xamante ni itam xatansala am na xukm moom atteem bi am xatansala am na bi am ri xukm yi ci digle atteem wala bi am rin ci am mbir waaw noonu moo gën damen xukm yi la commencé waaye li gën mooy xatansala am na xukm moom atteem bi am rin ci digal nekkul loo xam ne itam maanaam ma'murun bihi mu baax laysa ma'murun bihi mu baax kenn diglewu ko nekkul lu ñuy digle waaw mu baax nekkul lu ñuy digle ndax ñu naan nekk na lu ñuy digle loolu al imam Shatibi dajji na ko mu baax laysa ma'muran bihi waaw nekkul ndigal
ndax dañ maanaam autorisation lañ la jox bu la neexee bàyyi bu la neexee def bu la neexee bàyyi loolu kay bokkut ak li nga xam ne obligation la ci yow nga xam ne forcément da nga koy def waaw kon ñaar yooyu bokkuñ daal maanaam li anam mu tënk mooy mubaax laysa huwa al waajib wal waajib laysa huwa al mubaax al mubaax laysa juz'an min al waajib wal waajib laysa juz'an min al mubaax al mubaaxu shay'un wal waajibu shay'un axar ñoom ñaar dañoo tàqali ko xam nga li wax am nañ différence bu rëy a rëy mubaax dafa nekkee gauche loolu nga xam ne waajib nekkee droite ñoom ñaar bokki wuñ dara daal ci anam tënk وليس طاعة تدو اك جامو يالا نينا مباح دو اك جامو يالا دي لول الامام الشاطبي موكو سخال في الموافقات دليل ما تكتل لا خامن ذكر تودم نكو ان نك لاي مبير ليس لازم دير مي ادي بي نظر ci نظير ان نظير نيم نظير نيم نظير يف نكو نينا مباح دو جامو يالا مباح دو جامو يالا دي واw neena buñ bo ne ko won waye li lu tax nga ni mu wax du jaamu yalla li nga wax reena de moy li tax du jaamu yalla moy nit bu naziro na def lu baax bu nasiroon def mu baax laa bëgg a wax bu bëggoon bu nasiroon bu nasiroon ne man de maanaam ku nasiroon daal ne dana def mu baax lu dagan boobaa loolu waru ko mu def ko loolu ndax du ak jaamu yàlla xam yunti sa daa wax ne man nasara an yuti allah fal yuti koo xam da ngaa nasir ne da nga topp yàlla koo xam da ngaa nasir ne man de alayya lillahi sawmun maanaam war na maa wooral yàlla bu dee examena ci masalan admet naa ci examen yi ci misaal wala boog nga jékki-jékki daal ne war ma nasir naa ne danaa woor suba wala nangam naam boo nasiree daal mooy nasir mooy warlu loo xamante ni warlu ak jaamu yàlla goo xam ne waru la xam nga ak jaamu yàlla la ñu wax waaye léegi loo xam ne dagal na nga xam du jaamu yàlla loolu taxut ñuy wax kon loolu boo ko warloo waru la xam nga wax waaw léegi nag kon foofu nga bàyyi fi xel tuuti nag la ma doon wax ci ginnaaw ñoom mu baax ji ñuy wax nii fi seen coow li nekk ni mooy mu baax min xaysu huwa mu baax ci cosaanul lu dagan waaye nag bis buñ xoolee ay intention wala ñu xool ay maanaam bu ñu xoolee mu baax ne moom kat ab moyen la ab jumtukaay la boo xam dañ koy dimbandikoo pour mën a def lu baax wala pour mën a bàyyi lu yàlla tere wala pour mën a gën a jaamu yàlla dem ay jubluwaay bis bu xësee am rek jubluwaay yu sariya nangu boobaa tuxu na ci atteb mu baax gi dem ci atteb loola ci misaal tey lekk ci misaal bu fekkee ne tey nit ki xam nga lekk lu dagan la añ reer ndékki loolu lu dagan la waaye nag bu fekkee ni maanaam ndékki li maanaam boo ci lekkee ba lekk lu bëri da lay tee masalan day tee jug maanaam dem ci say jaamu yàlla wala nga def li nga war a def say farata wala yu demee noonu wala day dox sa digganteeg wala daf la yóbbu ci nga def lu yàlla xaraamal wala yu demee noonu boobaa nag xamal ne kon dootoo ci sañ a lekk lu ëpp lu la yóbbu ci loolu de la nga cey sañ a lekk kay mooy loo xamante ni dana tax nga mën caa dimbandiku jaamu yàlla xam nga ne wax loolu daf lay gën a feddali bayit Sëñ Tuubaa woowu mu doon wax rek innal mubaaxaati ida lam tufdi ila al xaraami ila al jinaani dama jum ila al jinaani fa li naarin tufdi bu la yóbbuwut ci àjjana dana yóbbu sa war rek loolu mu baax waaw ndax moyen la boo xam dañ koy dimbandiko ci misaal tey am foo mu bari junjoon naa ko ci sama tam waay foo mu bari foo xam nga maanaam dem ci xeeti sardin yeeg yooyu noonu loolu sax mën na bañ doon fo waaye dem fa maanaam di doxantu ak di féexlu di xool barab yeeg yu demee noonu loolu bu fekkee dara lu xaraam loo fay gis nekku foofu la demee noonu kooku mën naa dagan waaye nag boo ci bëggee dëkk sa ngir dund nga di ko def ah loolu day dox sa diggante nga def farata de moo tax boobaa day xaraam kon boobaa moyen bi mu nekk moo ko yóbbu moo ko toxal ci àtte bi mu nekkoon yóbbu ko ci leneen naka noonu léeg-léeg tamit jubluwaay bi moo koy toxal yóbbu ko ci leneen moo tax Sëñ Tuubaa ci fataawaay yooyu da ngay gis lu bare bari muy junj ci ne maanaam lu dagan bis boo ci yéenee ak jaamu yàlla mën nga ko ci am loolu lu xóot a xóot la loo xam ne borom xam-xam yi traité nañ ko bu baax a baax a baax a baax waaye nag loolu dàqonte wut ak ñoom lii ñuy wax fii ñoom mooy cosaanul mu baax après yéene yi nag bu amee kooku da koy toxal ci cosaan li yóbbu ko feneen nga bàyyi xel bu baax a baax yaakaar naa li ma bëgg a wax leer na waaw lii nag dañ ci déggee ne maanaam suñu kilifa yi ay borom xam-xam yu mag a mag a mag lañ ndax lii lu xóot a xóot la loo xam ne wax dëgg yàlla xóot na lool kon yaakaar naa foofu la ñuy yem ba beneen yoon incha allahu taala